Assalamu alaikum, Boki, Malo, Famakebe, Magno, Ateki, Agien, qui le président Maki Cap 2019. Et yalla may ñu fekk té tal ba ñu ñëwaat fi ci studio bi tok di nuy ñëpp di sante ñëpp di gërëm ñëpp di wax rek né tay Fama Kébé mo fi nekk ci studio bi ñu ngi xaarandiku baboy ak ségul wayé ñu fassiyéné commencer comme niñ koy défé rek émission bi ci bismillahir rahmanir rahim war ko égalé ci alhamdoulillah rabbil alamin té ñaan nañ émission bi fekk ñëpp ci jamm moy le président Macky Cap 2019 di émission bo xamné dañ ko fi amal every dimanche digënté 8h30 ba 10h ñu jaglél ko suñu président de la République émission bi dara taxuko jox luddul pour réélire suñu président Macky Sall kon nak ñu ngi ñëw ak yeen légui commencer émission bi ci jamm ak salam di nuy ñëpp di sante ñëpp di ñaanal ñëpp jamm aussi xamna né baboy dafa japp wala mu nek ci yoon bi dina ñëw mais inshallah dinañ ko assurer kon nak nuyu na len lu bari ubbe nañ ki bi le président Macky Cap 2019 ben équipe la ñu ngi jital suñu coordinateur di Pape Baro Gassama ñu ci jital suñu grand Doudou Kane di ci jital sama jeune frère Mohamed Diop ak Mamadou Seck fele ci Sénégal don ci and ak Baboy muy suñu nek ci technique bi di ci and ak Kambara bu bay ak sen donc ñun mu nek émission bo xamné grand sir la mom mo koy diviser fep ci réseaux sociaux yi ñukoy gërëm diko sante di jaajeufal ñepp tay nak ñepp xamnañ né tay moy dimanche bi mujju bala élection yi ci sama émission bi tay fokk na né tay dimanche bi dina neex dina tang gis ngeen né combien béré lañ ubbé tay émission bi mu nek lu am solo nga xamné tay émission bi dina nexa nex ba tocc kon nak muy émission bo xamné tay moy suñu dernier jouru campagne kum mën sa mërëm deur kon nak tay président Macky num koy waxé rek dañuy japp rek na len kacc day dem nelaw ba yew bu soobé yalla bu yewo rek fekk résultat yi awna yoon kon nak ñoo ngi ñëwaat ak yeen tuuti ñu nuy ñëpp di gërëm ñëpp di sante ñëpp di wax rek né que combat bi ñu ko doon mëné depuis des années des mois des jours ba mu dess une semaine ñuy jambaru fakk dal bu yu ko président Macky Sall jambaru jambar yi suma nexé né tay képp ki nga xamné yaangi nekk ci président Macky Sall mu nekk benn bokk yaakaar ak fo mëna nekk ci APR ak muy Sénégal ak diaspora bi ñu ngi né ñëpp ñu ngi leen di féliciter féliciter leen ngeen and ak sen leader depuis 7 ans mu liggéey bo xamné amul leen ci gaati ben yoon kon dañu sante yalla bu baaxa baax loolu mom sante yalla rek mo ñu war di wax rek né suñu leader gaati ngalam kenn du mom ndax tay mënon nañ ko supporter té li nga xamné mom lañu waxon ak mom defaluñu ko kon suñu gaati lay doon alhamdullah rabbil alamin bi nga xamé né mom président Macky Sall defal lay dëkk bi ku gis dëkk bi dina xamné dëkk bi dañ ko defal kon nak ma ngi leen di nuyu lu bari bari ñew rek tégal leen ben ki élément après ñu jall ci lenen di ñëw nak amna nak ben communiqué buñ fi am rek joggé ci bacci li bëggon nañ ko tek bala émission commencé su ko défé légui ñu mëna continuer suñu émission parce que bacci li suñu frère la ay bagage jabaram dafa rer ci yoon bi audio bi jox nañu ko ñu mën ko tek bala ñu commencé émission bi soxna sa fratal bu féké yaangi ñu dégg comme ni ko waxé won comme xam ngeen né dañu bëgg def fondation pour suñu mam pour wut ben jakk fi ñu waxon nak tay ji dinañ ci dugg wax ci tuti pour soñu nit ñi tamit mu ñu jappalé ñu ci loolu tamit soxna safra ñu koy xaar waxon na digënté 9h ak 10h dina genn inshallah kon bok ñu koy xaarandiko ñu ngi nuy ñëpp sant ñëpp gërëm ñëpp ok assalamu alaykum mbokk yi fam suñu suma jabar bi ñu kër delta delta bi passé delta dimanche bi passé bi jogé Dakar dimanche bi passé bokk dimanche tay taxi ci altiné dimanche le 10 le 11 taxi ci am ben ba gor yalla bu ko pèsé lon bagage am turam quoi ah bon légui nak mom bi ñu aggé aéroport dafa xawona yéxa genn ki ko pèsé lon bagage yi
ci ñu tay sa bagage ci turam ko mo ñëk genn am ko bu mu genné fekk na suma soxla gennul bon légui nak alors bi mu genné après comme jott ñu won réccenté ay numéro téléphone ak bu ye laccenté ay tour bon mu né waji dafa xawa ndjol ci ñun waaw benn mantu lu solo waaw bon légui nak vraiment ñi ñaan képp ku nga xamné alors tézé won na ci le passé le 10 ak ci le 11 lundi bu ñu mëne jox numéro téléphone comme ça man suma numéro téléphone 347 le 965-1657 347-965-1657 comme ça man bu mo wé fepp mu nekk mu na ñew jël ci ticket bi comme ça ñu mëna dem ñu aéroport dañ sét ndax bagage yi ñew na wala ñewugul parce que dañu ñaar aéroport ñu né bagage yi ñewugul mais bu ñu démé dañ ñi lay tuddu ticket bi té ñun ñoru ñu ticket bi ñu ki pèse ki ñi pèse bagage ci turum ko ko mo yor ticket bi légi bu ñu mënon dimbal rek ngir yalla mu woté ci numéro téléphone 347-965-1657 man fu mu wont nek ci dëkk bi bu mako indi bu mo waxé fu mu nek rek bu dé Harlem Bronx fu mu nek mën na ñu jël ci ticket bi comme ça ñu dem séti bagage wa lool la won ko ok fama té bu dé comprendre nga communication bi lool la wax ok merci bien bu baaxul aussi mën nga ma wax ma défal benen ko ok merci kon nak koku mo nekkon bacci li dañ ko don jallale mu nekkon bagage am yu reer kon bok bacci li def nañ liñu wara def ñu lay nuyu lu bëré ba tay rek di wax rek ne tay ji suñu président mi ngi won Thiès tay ñepp xam nañ ne suñu président Macky Sall dafa demoon Thiès di campagne fofu xamna ne nak dina am ñu ñew dugg ci ligne bi du yagg donc ñu ngi leen di xaarandiku mais mën nañ wax ne tay fi nga xamne fofu la suñu président demone tay muy ci caisse gaay toj na fa comme ni gaay di waxe mu dem fu mu dem depuis bi campagne bi commencé ba légui ndam lañ fay jëlé kon nak duñu def loolul sante yalla bu baaxa baax di wax rek né loolu lañu bëggoon ci mom loolu moy woné né fessel né amna lu mu def ci biir Sénégal mu nekk lu am solo lo xamné ken munu ko natamle muy le président Macky dafa andone ak ñun ñu sant ko dara ci dëkk bi fokk na né liñ ko sant ci biir dëkk bi daf ko matalé ba mat sekk kon nak tay warna mérité nañu jox ko deuxième mandat ci premier tour ndax limu def ci dëkk bi ak gox goxaan yi ci région yi partout tay président Macky Boulaye dëkk bi lolu waruñu ci sax lam lamé motax ñun nak dañ koy continuer diko supporter rek inshallah ba kéro ko ñu koy duggal ci biir palais bi comme nima koy waxe toujours rek parce que président Macky Sall nit la ko xamne tay mën nañ ko jaay produit la bo xamne tay ku bëggul gis nak do gis mais ku ñi bëgg gis mom ñu ngi gis mom kon nak alhamdullahi rabbil alamin kon sante yalla bu baaxa baax ñu jema ñew nak dugg ci programme bi comme niñ ko waxe won jema xol invité yi fuñu tollu ñu dugg ci soxna Ramatal bu fekke yaangi dégg émission bi nga dugg soxna Acha Sar bu dé yaangi dégg émission bi ni bombup awo Diouf de Fassar faso yeen ñep ñu ngi leen di xaar ñu ngi xaar tamit invité bu benno bok yaakar bi ñu jëlone makan jox nañu number mu won nañ ko ñu ngi deglu mass ñu ngi lay xaar depuis Texas donc ñom Mohamed Diop ku nga xamne dal comme dañu am tay conference call aussi ñi mënul dugg tamit dañ leen di jéggal ñi mënul dugg ñu continuer suñu émission comme niñ ko daan défé tous les jours kon nak sant na leen gërëm na leen bu baaxa ba fokk na né jot na fi ben test bo xamne amna ku wara dugg ci line bi mo ne ñu may ko tuti kon ñu koy deglu bu ci kanam mu exi kon boko mbokk yi ñu ndegal tuti ñu tegal len tuti musique ngeen deglu donc bala ligne bi jaar si c'est mën nga ki num tudde Cheikh Sambou mën nga wote ma nga gis yango mais fekk ma nga tek mën nga wote ci ligne bi directement donc mo gën nga woté duggu bala ligne bi saturé mo gën nuy na len lu bari bari ma ngi ñëw de man dong nga fi nek nak da ngeen di comprendre lol tay nak
waaw loolu la ñu ngi ñëw xaaral ma jéem a xool ndax pare nañ pour dugg ma dugal leen. Waaw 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 maa ngi lay dugal de. Waaw ma ne maa ngi lay dugal ci line bi. Waaw yaa ngi ci biir mën nga wax. Fan yaa ngi ci biir rajo bi yaa ngi ci biir. Léegi yow léegi waa ma comme ça ma bàyyi Moussa ci li. Waaw. Allo waaw waaw ñu ngi ñëw dugal soxna Acha Sarr kooku mooy coordinatrice bu Brooklyn mooy nar a ñëw léegi ñu ngi xaar Rama waxoon na mu ngi ñëw dugg donc ñu ngi xaarandiku daal kenn si ñoom ñëpp sinon ñoo ngi continué émission bi rek ba ñu ñëw. Acha mu ngi ñëw dugg léegi kon mbokk nuyu naa leen lu bare bari nu ma koy waxee rek di wax ne émission bi moom tey dinañ ko neexal ba mu neex parce que damay dugal ñii bu ñu paree nag ñu jublu ci li nga xam ne moom la ñuy def tous les dimanches fii ci rajo yi kon dina am ay éléments président yoo xam ne dinañ ko teg tuuti kon book nuyu naa leen lu bari ngeen war a comprendre nag studio bi mii na gu ma ko il faut may lamb fii lamb fii loolu moo tax muy xaw a yeex tuuti. Allo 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 oui. Dañu am panne technique tuuti ngeen comprendre que dañu am panne technique ñu ngi ci kawam. Allo technicien baa ngi ci ñu ngi ñëw. Waaw kon ni ma leen ko waxee rek dañu am tuuti panne technique ñu ngi nekk di ko départ peut être d'ici 2-3 minutes yooyu dina jàll di wax rek ne xaw ma ndax réseau bi mi ngi jàll ci ginnaaw donc yéen ñiy déglu donc mën ngeen ma def signe ma xam ne que affaire bi mi ngi jàll ci ginnaaw parce que dafa am fu ñu am tuuti panne fii si studio bi ñu ngi ci di kurti. That's it. It's not that element. Ngeen jégal ñu de fii mu panne technique lañ am tuuti rek tuuti ñu ngi ñëw. Thank you.
bok fokh na né fumu nek ni ñu commencé émission bi ko parce que pan bi dafa nekkon depuis sank mom lañ doon def légui c'est bon mën nañ commencé wax ma jema jot ñi nga xamné ño wara dugg ci line bi di wax rek né que nañ ñu djégal bu baaxa baax tay dañu amone fi touti problème ci SEO bi kon di wax rek né ñu commencé wa rek wax bismillahir rahmanir rahim ñu ngi commencé émission bi ci bismillah agale ko ci alhamdoulillah rabbil alamin di wax rek suñu président semaine bi ñu genn gis ngeen dem na fi ay allo allo ki ci ligne koku rëcina wote watal donc ñuy wax rek ne que koku dafa rëcc donc ma ngi wax rek ne suñu président xam ngeen ni semaine bi ñu genn dem na tourner tay mi ngi won Thiès la nekkon tay mu def fofu ben sortie bu am solo gis ngeen demon na Kaolack mobilisation bi ak Kolda mu nekk semaine bi presque ci all bi la nekkon bobu legui di campagne fimu nekk nak fokk na ne battre na gaay bu baaxa baax di wax ne que buñu égué ci ciapandaw bi yépp dinañ xamné dina leer ndax président Macky Sall moy génn palais bi wala kan moy génn palais bi dina leer nañ ko midi kon ñu ngi wax né sa way gaay bu kenn daw dimanche bi di ñew ci première heure yu ñëk yi yaakaar na né balé ñu né 2 heures dina am ñu abalé ci yoonu 116 bi ak yoonu Harlem bi fu ñoo fay dagu inshallah rabbi fete fo suñu victoire bi and ci ak ñepp ñi nga xamné ñu ngi doon supporter le président Macky kon nak di waxat rek ne mbecte bu reuy lañ am ci suñu sortie président fep fu mu dem ci bir Sénégal terru yiñ koy terru ci bir Sénégal nek na lu am solo bob ba légui nak ñu ngi di wax ñi nga xamné ñu ngi outside kenn ci ñom na ma wo pour ma xam ndax affaire bi mi ngi raisonner bu baax parce que dafa melni ba légui technique bi dafa xawa dess touti ñu ngi fini ci si dafa am problème ñu ngi ci aw di wax rek né soxna Ramatal ñu ko doon xaarandiko xawma lan moko téyé de mi ngi doon wax rek ñu def ben communiqué jigen ñi dañuy def ben ndaje bo xamné ñu ngi koy def le 22 fi ci Black Tede di wax né allo allo oh yes wow allo way ñu continue émission bi parce que wa ñu ngi continuer émission bi tay nak technique bi dafa am problème love chat buñu chat fekk fenn yalla ñu yalla mussel ci chat yalla nañu yalla dimbalé ñu def suñu émission bi ci jamm ak salam ñu égalé ko ci jamm xamna problème technique bi fi la au niveau de radio bi la donc mënu ñu ci daal ñu ngi jéma xol nu mu démé radio bi fokk na ne legui affaire yepp jaar na yon kon bok ñu continuer comme niñ koy defé rek tous les dimanches
di wax né xaw nañ tardé touti am nañu retard légui presque de 30 25 à 30 minutes liko waral moy technique bi baxul won lol motax mënuñu won jallalé lu bari di wax rek né que nima ko waxé suñu président dem na suñu président dem na ci région yépp fu mu nek ni ñu ngi ci dernière semaine campagne bi ñu and ci ak tous les militants de APR di len remercier bu baaxa baax liggéey bi nga xamné def nañ ko pendant campagne bi yépp di wax né képp ki nga xamné mi ngi nek fi ci diaspora bi comme ni damay reprendre parce que ligne bi dafa amone touti problème motax ma ci awat di wax né ñu ngi koy gëreum diko sante di particulièrement di gëreum Baboy coordinateur bu Manhattan jigo bima ubé radio le président Macky Cap 2019 mom moma ñëkë woo né ma dinañ ci japp té bobu légui mi ngi japp ci radio bi ñu ci cheminer ensemble mu nek lo xamné amna solo lu bare bare mu jappalé ma ci technique bi comme tay nak dañu am événement fofu ci Harlem ñu déllu am tamit conférence call fokk na né heure bi ñom ñëpp wala dañu nek ci conférence call bi wala soit dañ japp mais anyway émission bi mom dinañ ko assurer comme niñ ko daan assurer bis bu nek di wax rek ñu ngi sante yalla yalla may ñu katan ak mën ñu jël radio bi pour di ci woné réalisation président ba ñu tollu fi yalla def tay une semaine des élections ñu ngi koy assurer bobu légui di ñew di fi wax dara manké wul ci radio bi alhamdoulillah rabbil alamin lolu défé wuñ ko won dara dañ ko défé won rek pour supporter suñu président pour tamit vulgariser li nga xamné mom la suñu président def ci biir Sénégal yépp ci bitum rew def ko aussi ci diaspora bi ñu bëggoon ñepp xamné président Macky Sall mérite na deuxième mandat bi nga xamné mom lay laacc ndax président Macky Sall liggéey na ci région yi dugg ci all bi dugg fepp defal xalé yi ci université yi ay gis ngeen kérok université bi wañi na restauration bi wañi jëndal na len wutal na len ay matelas def na li nga xamne dal mu war nako def ci école bi mu joggé ci école bi aussi dem ci famille yi nga xamne ay new di doole lañ nekk ci biir Sénégal ño xamne seen loxo jotul seen ginnaw donc mu nekk lo xamne def nako ñu gis ko tek ci suñu bëtt mu dem tamit li nga xamne def nako fofu kéro gis ngeen ko terre bi def nako fofu ubi ben train bo xamne dina daw ci biir Dakar muy lo xamne daf ñuy jappalé ci transport indi wacc na fa ay bus aussi bus yi ngeen gis nonu pour lool yépp li nga xamne moy dimbalé population Sénégal bi sénégalais lool ci lool lay dox président Macky bi mu togué ba légui bayiwul gis ngeen kéro wacc nañu ben jet privé bu tuddu Casamance lolou ñepp tek nañ ci seen bëll mu ñu joggi ci lolou mu demati ci naka lañ koy waxe arena yi bi mu démé ci arena gis ngeen lu mu def fofu mu nekk dal bo fi naré gis ngeen ko de 0 à 5 ans xalé yi lolou yépp mi ngi koy def président fi mu bëgg yobbu réer mi fokk na buñ ko jappalé ñun sénégalais yi dina ko mëna yobbu fi mu jëm kon nak ñun su fekké né ay sénégalais lañu gëm suñu bop gis président bi nga xamné mom moy défar réew mi ñu fassiyéné and ak mom ci loolu ci njub ak ci dal ak ci lepp li nga xamné mom moy tabax suñu réew mu jëm kanam waruñu tay nangu kenn yakko waruñu tay nangu kenn indil ñu fitna ci biir réew mi parce que réew mi du réew fitna ay nit ñu bax ay sëriñ su bax ño fa teud mu nekk lu am solo lo xamné war nañ ci baye xel bu baaxa baax tay fitna bobu su fekke dal na ci njabot gi ci ñun ñi nekk fi duñ ci mucc kon nak ñu ñaan jamm ci suñu dëkk ak suñu réew té xamné réew mi ñun ñoko bokk kenn mënu ko xarñaal dimanche ci ngone inshallah bu suñu président jappé gaay doorlé ba paré dal leen sëlem bu boba dinañ mëna joxonté loxo wax dëgg yalla waxtaan nekkat fi ñu nekkon kon ñu xamné fi dara ñaaw fi ay mbokk rek ño fi nekk ak ay xarit fasiyene nek ci
de terrain bi di campagne bu campagne bi jexé le 22 le 23 ku nek da ngay tok sa keur le 24 ñu voter comme ça ñun ñu door len ñew nak commencer waxtan ak yeen ngeen xamné ñu ngi wo ku melni sama tonton Birima Mbou nga xamné sama xarit la di wo sama xarit Ndey Fall di len wax rek né ñew len rek comme am len candidat la ngeen ñew jappalé ñu parce que yeen suñu ay way ngeen ko lolu nak bo gisé ñukoy wax comme nima ko waxe rek ñu ngi ñëwaat sama gaay comme jottago ma ngi continuer rek sama émission di wax rek né comme limay doon wax légui rek président Macky Sall yaakar na né ñun war nañ mëna jël réew mi ñu joxaat ko ko parce que 5 candidats yépp mérité nañ ko mais président dafa am lo xamné daf ko commencé ci réew mi té dañoo bëgg mu égalé ko comme nak président dafa commencé dara ñu jox ko ko aji yépp mu def ci lu rafet ñepp tek ci seen beut kon yaakar na né war nañu mëna jëlat deuxième mandat bi ci premier tour bi ñu délo ko ñukkal parce que tamit wax dëgg yalla ku bëgg sénégal la ku liggéey sénégal la am lu mu def ci biir sénégal mu nekk lu am solo lo xamné tay ji kenn duko lam lamé mu nekk liggéey bi nga xamné ñun la ko défal parce que président Macky Sall buy dem li mu réaliser fofu yépp ci jam ñaajo lu mu def fofu ci biir dëkk bi yépp amul lenn lo xamné dina ko yobale fofu la koy bayyi kon ñu xamné que président Macky Sall li muy liggéey sénégalais yi ñoko mom suñ fa jëlé dara tamit yaqati ko toj ko ñun ñoy perte du président Macky Sall parce que mom bu amé tamit deuxième mandat bu défé 5 ans kenen ki nga xamné mo fi nek mom mo ñu moy ñew rek toujours continuer comme ni mu ko jëlé ci président Abdoulaye Wade lam fa commencé won mom bu ñew tamit tay continuer xam nga yalla mom ni ñu wax rek né yalla mom dafa nopi nit nak da ngay ñaan yalla nga juddu ci farata yalla ak sunna muhammad say wajur def la li ñu def ci mom li nga wara am ci aduna moy que né yalla mëna né président Macky Sall mu nek sénégalais juddu sénégal magge sénégal jangé sénégal am fa teranga président Macky Sall ku nek xamna né amna teranga ci biir sénégal tay ba egg tay ba nek président de la république kon tay gatché ngalam président Macky Sall mu nek nit ko xamné tay ji dafa fier nek sénégal nek sénégalais nek ci dëkkam yalla may ko mu jité réew mi té def ci lu kenn musul def ci biir sénégal am nañ fi ay président fokna le président Macky Sall moy 4e président bi kon bu féké né 4e président très jeune am ambition bëgg yobbu réew mi ci kanam diko pour mu émergé ñëpp xam nañ né président Macky Sall ci lool lay dox gis ngeen liñ ko financé temps yi passé rek à Paris loolu ku ñu wolul duñ la jox lu toll nonu buñu bo gisé ñu xol ko xolaat ko wolu ko daal di koy jox loolu ne ko défaral réew mi loolu wax dëgg yalla ko luté mom moko waral kon nak ñuy wax rek ci kaw ci kanam di wax né ñun suñu président Macky Sall dañu contane ndax fumu dem ci biir sénégal gis ngeen population bi nan la koy topé lan mo waral amour bobu mu am envers population mu am amour bobu wax deug yalla ci sénégalais yi c'est parce que liguey bi mu def la amna ño xamné nak borom gemin yu nacc lañ duñu wax jamm suñu waxé rek rirando rek ñu défé né sénégal mi ngi tak wala mi ngi toj wala dëkk bi yaquna fekk dëkk bi dara nekk fa loolul jamm ak salam dara amu fa loolul jamm ak salam ñu wax rek né suñu dëkk bi dara du fa mësa am aussi ñu xamné dëkk jamm la dëkk ay julit la dëkk ay nit ñu bax la kon nak ñu wax né jamm rek moy am ci réew momu bu sobé yalla ak yonenti bi di wax rek né ci kaw ci kanam président Macky Sall kon nak
waaw ma ngi bëgg ñëw tek ben élément légui xolam la dafa am lu mu wax ko lamb ya tay ko lamb tay bu gon na leen ñamal discours bi tuti ñëw nga fuñ la bëggé xolof la dafa am lu mu wax ko lamb ya tay ko lamb ya tay. Bienvenue, Monsieur le Président. Mbour a déjà fait le choix du meilleur candidat, le candidat des bons résultats, le candidat du bilan magique, le candidat de la raison, le candidat de la stabilité, le candidat de la continuité dans le progrès. Monsieur le Président, nous tamalo ñu wax ju bari li nga ñu tambal moy liggey niko suma président Sallou Sambou waxe depuis démarrage campagne bi man day duggaguma dekk bo xamne téré wuñ ñu nit ñi téro bour de mbour a malikunda popo ngi ndayan somon nga paru ngeko jass sinja particulièrement dans le Djegem, Sangara, Saint-Sen, Tchadjaï, Ndaganyaou, Pissel. Nous nous sommes déjà engagés pour vous assurer la victoire dès le premier tour avec au moins 75%. Monsieur le Président, je vous remercie de vous dire que vous êtes là. Légui dañ nan deuxième mandat premier tour sans détour au la main bitay bi nak mo ngi ni dafa chocolat té ñun le 24 février nak mburu chocolat lañuy ndéké motax mané mburu mu amul chocolat man duma ko goûté benno bokku yaakar lañuy voté door liñuy door dem ñi bi jëna ngeen jëf jëf. Lolu ñoko déggando mu nek élément bo xamné c'était sama dekk yaay moy Mbour Guedie président Macky Sall amna lu mu def lo xamné daf ñoo yëkëti daf ñoo gëna yëngalati parce que président Macky Sall jall na Mbour mu ñëw ba niñ koy waxati kër soosé fi fekk baax sama ñom mam yi mu joggé kër soosé def fa lu reuy mu joggé kër soosé lolu du sax campagne bi def na fa lu reuy dem ba sama tukuleur fa la sama mbokk fekk bax mu delu joge samatukulo dem fim mu joge fim mu dem fim la mu nek samay mbok fuñu nek mu am ci mbekté lu béré béré mu max nga lol rek day woné ni président Macky Sall bayiwul fenn ci Sénégal xam ku xam fan moy samatukulo xam fan moy fim la xam do diwan bobu dina xamné lolou ci bir salum fofu lañ dugg kon nak président Macky Sall gatché ngalama président Macky Sall ci kaw ci kanam ñu ngi lay bëggé fuñu tollu radio bi nak dafa nek radio le président Macky Sall man mako ubi kenn fekkuma ci ginnaw yalla ak yonent bi mako defal sama président campagneal ko tay nak radio lo bo xamne tay wa benno bokk yaakar ñom ñoko jël ñu ngi ci conférence call bi donc dañu japp mais dama koy assurer parce que man dama ko assurer tous les jours depuis bimu ubé ba légui té mom lay continuer di def lima ci djublu rek moy comme nima ko waxé le président Macky Sall liggéey bi muy liggéey pour ñu mëna xam fan la réew mi lan la def ci bir réew mi pour ñëpp mën ko dégg dans le monde entier ñu xamné président Macky Sall nekul président bo xamné bopam la fi nekkal comme niñ koy waxé rek buñu waxé ñu né liggéey président Ablaye Wade le continuer mais loolu mo mësa am ci état bu président Macky Sall démé rek kenen ku ñëw da fay continuer kon ñu xamné mom amna ambition défar dëkk bi amna lu mu ci commencé té lim ci commencé fokk na né mo ëpp bu sobe yalla buñ ko joxé deuxième mandat dina ko égal ci jamm ak salam président Macky Sall du président bo xamné amul ambition ci limuy def kon nak
di wax rek ne nuñ koy waxati mass gis nañ ni sa ki gis na test wa amul ben problème ku ci paré rek man ma nga fi ci studio bi diko défé comme ni mako daan défé rek di animer rek di wax rek di len wax rek suñu président li nga xamné mom la def ci biir réew mi bo xolé tay building bi mu ubi leg ministère bi feulé ci jamñaajo tay bo xolé yow sa xol dina sedd guy nga xamné tay buñ la né Sénégal nga nek nga né Dubai nga nek lolou liggéey deug mo koy def am ambition deug mo koy def le président Macky Sall nak toujours limu bëgg daf ci dem ba jeex dañu xaw nuro jiko ndax man faama luma bëgg dama ci dem ba jeex ci toujours non lay liggéey non lay doxé non lay ki motax comme niñ koy waxé rek lima wax sank rek ci président Macky Sall ciow li bari na non yi bari na waye dara ci kaw ci kanam dañay ñaan yalla na non yi yokku buñu yokul baxul kon nak président Macky Sall ñu lay ñaanal yalla rek ci kaw ci kanam sa deuxième mandat bi nga xamne yang koy wut yalla nako yalla may ci barke rasulullah sallallahu alaihi wasallam ñu ngi jël yalla dal di koy tek suñu kanam kep ki nga xamne lu bon la lay yene yalla na ci jitu président Macky Sall li fi nga bëgg yobbu rew mi yalla nang ko dem ba egg ko ak sa sago te ñu ngi la koy ñaanal yalla julitu yalla yeb Sénégal tay ku nekk doguna fasiyene taxaw président Macky Sall bam am deuxième mandat amna nak ño xamne dañu fakatal ak xuxal ak yoyu ñu nu ragalu ñu dara bu opposition bi nekkon ben bor sax ñun suñu bor bi deugur na kecc ñam nañ yoon biñu jëm kon président Macky Sall ci kaw ci kanam dañu wax rek ne toujours amuñu dara lo xamne ñun ragal nañ ko ci côté bobu di sante yalla nak bu baaxa baax biñu ande ak mom nek nak ay nit ño xamne ku melni Galwa Grand Abdul Muttalib An mu ngi fele ci Canada nek fofu doyen ko xamne mom tamit da fay vulgariser les réalisations du président Macky Sall di mobiliser fu mu tollu mom moy suñu panel yi tay bu ñewé tay ba egg fi yalla ak mom la parce que amna lu mu ci def ñu ngi wax né tamit ñu ngi féliciter panel Abdou Diatta comme tay moy fin avant campagne bi il faut que ñu tuddu len ko panel Abdou Diatta ñu ngi koy féliciter fulé ci Afrique du Sud mu nek liggéey bu am solo bo xamné mi ngi koy def fofu ci Afrique du Sud ñu koy rafetlu panel Abdou Muttalib fogna tay sama sœur Ndey Fatou doomu ministre Mbaye Ndiaye di sama adjoint adjointe mo nekkon tay invité ci panel bi rafetlu nañ émission bu baaxa baax ñukoy béggé lu bari di wax aussi que ni ñu ngi féliciter GF diaspora bo xamné Baldur Lamine Kane moko mom ga tok fele ci Congo di féliciter suñu secrétaire général de la diaspora kok moy kan moy Aline Ndaw Fall ñukoy féliciter lu bari momit mo coiffé tout diaspora bi yépp président Macky Sall jox ko mu tegg ci loxom ñuy tamit féliciter suñu frère suñu xarit jaar na ci radio bi lu bari kok moy kan moy Malick Diagne le coordinateur de Douala Cameroun ñu ngi koy féliciter bayiwul dara réalisation président fu ne lay mbeukante mi ngi dugg fu nek ci réseaux sociaux ño xamne dañ leen wara dello di tamit féliciter suma frère Maguen Ndaw mom moy coordinateur bu Afrique du Sud Abdou Diatta moy vice coordinateur bu Afrique du Sud ñu ngi leen di féliciter lu bari di wax ne vraiment liggéey bi rafet na ndé ami ci suñu sœur Mbaye Ndaw duñ leen fatte fop ci Afrique du Sud ñu ñew nak bu ñewé ci Mozambique suñu coordinateur fédéral bi koku moy Aboubakar Silla ñu ko fofu ci Mozambique ñu koy féliciter lu bari de féliciter aussi vraiment coordinateur Omar Diallo fofu ci Mozambique ak vice coordinateur Adama Ndiaye ñu ngi leen di nuyu lu bari di leen wax ne liggéey bi amna solo parce que dañoo nek ci terrain bi ñun ñepp duñu nelaw guddi duñu nelaw beccëk di réenté ci terrain bi wax deug yalla tay war nañ leen delon jukal ci finu semaine bi nga xamne fi le vraiment campagne bi di yam pour radio le président Macky Sall tay buñ fi togaaté moy jouru vodi bu sobe yalla lay togaat ci studio bi on fassiyene terre suñu résultat yi bu ci yalla andé di féliciter aussi suñu coordinateur fédéral ki di Aboubakar Diallo diko féliciter lu bari diko wax né ko ci kaw ci kanam di wax rek né ligéyam rafetna missionam égna yeen liko président Santone def nako égna ba fi kon ñukoy jaajeufal lu bari di féliciter aussi Mamad Makane moy suñu porte-parole fele bureau économique fele ci Washington diko féliciter lu bari diko wax né gatcha ngalama vraiment
japp na ci liguey bi kon nak ñu ngi leen di nuyu lu bare bare donc ñu ngi féliciter jigen ñi suñu sœur Adama Diallo ñu ko féliciter coordinatrice bu fédéral ak soxna Ramatal bi nga xamne mom mo jité jigen ñi fi ci New York Bassirou Diegal san duñ ko faté comme ni mako waxé rek moy coordinateur bu New York di ci def liguey bu am solo ñun duñu faté aussi suñu consul général diko wax né gatché ngalama ñu ngi la élaj ndanga ndaw ñu ngi koy nuyu lu bëré bëri parce que wax deug yalla wacc na bopam bu baaxa baax yam ak nit ñi te do kon nak dañ koy sante diko gëreum ak suñu vise suñu ni ko waxati suñu vice consul muy Pabaro Gassama ñu ngi koy muy suñu coordinateur aussi fele au niveau du bronze ñu ngi koy jaajeufal lu bari bari di contane ci mom ci momit taxawaye suñu jeune frère Mohamed Diop bu ko gère ñu ngi koy jaajeufal lu bari bari di wax nak né bo gisé ñi il faut que duñu faté aw maki ñu fele ci Liban ñu ngi koy nuyu mom ak ñom Marianne Fay ñu ngi fofu di def liguey bu am solo di téro ñi nga xamné ñoy joggé Kowet ñu ngi ci gan yi commencé na ñew pour ñew voter ci dimanche inshallah ci mom lañu nek fofu ci Kowet di len remercier lu bare bare di remercier aussi Fassi Maki fele ci Paris ak Dédé Amnat Bacham di remercier tamit ñom Mariam Gaye ñom ñep ci Paris liguey bi ñu def sen caravane diaspora duñ len faté parce que tamit ñoñu dañu cheminer no ensemble nek ci terrain bi di liguey bay suñu wax goudé ak bëcëk di liguéndo ensemble équipe bo xamné man wétuma ci damay liguéndo ak ñom ñuy mobiliser le président. On a beaucoup travaillé pour le président et dañ ci sante yalla parce que président il mérite plus que ça kon nak ñu sante yalla bu baaxa baax di tamit jaajeufal ñi nga xamné feele ci Togo lañ nek ku melni Gouma Macky Gueye Maguette Thiam ñom ñep ñu ngi leen di nuyu di leen wax né vraiment seen liguey rafet na kon nak di nuyu ñom Tierno Thiam ak ñom Baba feele ci Côte d'Ivoire ñun ñep ñoo nek ci terrain bi di daw guddeek beccëk di leen nuyu di leen sante di leen gëreem di leen wax né inshallah bu kenn tit bu kenn jaaxlé nañ xamné suñu président inshallah le 24 dinañ ko élire ci heure yu ñëk yi kon nak sante rek ak gëreem di sante tamit képp ki nek fi ni duma faté sama mbokk yi ñom Assoussar ñom Yaay Fall feele ci Sénégal ñi nga xamné dañu nek ci sama panel bi Pape Goro sama doom nga xamné mom may animer invité yi sama panel duma faté ñom Baye Mor cellule de communication Adama Ndiadé ñom ñoma yoro sama communication ci sama panel mu nek invité samedi bu jot may jël invité ci wa ki bi ñu ko waxati wa benno bokk yaakar kon nak sant na len gërem na len di wax rek tay radio bi lima ci gëna wax dina indi touti réalisation président mais tamit bu féké da ngay liggéeyndo ak ay nit ba ngeen egg ci chapanda wol amel ngeen lañ wax deug yalla gërem lu mot sekk bo xamné wax deug yalla war ngeen len ko defal di sant nak sama wa dekk fi ma nek ni muy Amérique ñi nga xamné ño nek fi ci États-Unis yépp ma ngi len di sant particulièrement ma ngi sant wa section bronze tamit wax deug yalla sen taxaway rafet na dit sant sama grand Doudou Kane jappalé bi mu ñu jappalé won depuis le législative ba fi di sant ba soxnam di ante gay ñu ngi lay nuyu di wo sant ñom Kumba ñom ñep japp nañ ci ñom medul wuñu kenn liggéey bi bayiwuñ ko ak ñun ba légui ñu ngi ci japp kon nak ñu leen di sante ñom ñep di sante ñep ñi nga xamné ñu ngi nekk ci section bronze sans exception fal bu guma tuddu ma wulim ki bayi ki kon nak seen taxaway rafet na sante section Manhattan Brooklyn Queens ak tous les sections yi nga xamné ño nekk suñu sœur yi ñom Khady Sall ñom bu Fadjay ñom japp ci liguey bi nek suma panel bi ñom ay satu ndaw wax deug yalla di ci def lo xamne lu am solo la lu xew dinañ ko duggal ci bir panel bi sant na len Baba Diop yang ci bir ma ngi lay nuyu lu bari bari di len nuyu yeen ñep ku ci nek amna fo japp kon nak suko defé damay ñew legi ma ñew ci réalisation président bi am lu ñu xamne dinañ ko ci tek touti après nak ñu ubi ligne bi ku bëgg duggu mu duggu donc xamna né nit ñi ñu ngi ci conférence call bi bon xawma ndax dinañ duggam dé wayé ñom ñu ngi fofu man ci la waron nek mais quand même damay animer sama radio ba mu neex di wax rek sama président li nga xamné mom la def duma faté suñu coordinateur Aline Gaylo Sambakan ñom ñep ñom Abu Aw ñom tamit ñanga ci terrain bi di ñafé kon ñoñu kenn du len faté Alsan Sok duñ ko bayyi ginnaw di wax rek né vraiment
def ci ak soti ci la nit mom li nga mëna def rek def ko keneen def lu mu mëna def ñu and bi am solo ko no lool la donc fogg na né tay wa Washington ñu ngi meeting am meeting yi bari na ñom Alex Bassum fele nuñ koy waxati ci Columbus Ohio fogg na né demb ñom tam ñoo momé won mu nek lu am solo Manhattan tay gis ngeen jeunesse bi ñu ngi won fofu ci association des sénégalais je crois que ña nga fo motax peut-être baboy ñewul anyway ñu ngi koy sante baboy bu lu bare bare faté wuñu soyebu ak pap babu ñom ñep bayiwu ñu kenn di wax rek wax deug yalla ci kaw ci kanam di sante bu baax baax suñu mbokk yi nga xamne ñu ngi nek fi di sante tamit sama tata Ndey Ndjay assurance ñu ngi koy bëggé lu bëré bëri di wax né vraiment taxawayam rafet na mom ñu ngi koy gëreum ci président Macky Sall mëna bëtul kenn mi ngi ci def lepp li nga xamné moko war def nako ci parti bi def nako ci président Macky Sall mi ngi jappaté bayiwul bo ba légui sante nañ ko lu bëri di sante tamit Imam Ndaw koku mo nek moy suñu imam mo ñu jox siège buñu depuis bi parti bi man bi mu ci duggé batay ci fofu lañu jox siège bo xamné fa lañu défé suñu meeting mu ngi nek ci 154 difa julli aljuma yu bu jot di fa jangal xalé tous les dimanches mu nek nit ku bax mom tamit jappalé ñu vraiment taxawuñu ci parti bi képp ki nga xamné rek mi ngi japp ci parti APR ak benn bokk yaakar wax dëgg yaalla bëgg nañ la lu bari bari donc sant nañ la gëreem nañ la tay nak lool la am lo xamné dina ko déllu ñukkal sama gaay yi tamit Cheikh Samb Ousseynou Konté ñom mënuñu leena fay ay nit né lo xamné vraiment kilifa diiné ñom dañoo bëgg président Macky Sall ba jeex kon duko lam lamé neubut guñu xam nga nit bo fessé ci dara nga né fi la bokku bul neubu ta Fatou Mbeng faté wuñ ko duñ ko mësa faté donc di wax rek ci kaw ci kanam mu nekk mom tamit mag bu baaxa baax bo xamné kenn duko ki wax ne que président Macky Sall mom bo xol ci mag ñi nek ci dëkk bi bo ci tanné Tall Fayth Mbeng mom xamna ne mom wax dëgg yalla ben ci waram ci parti bi donc ta asukan nuyu nañ la lu bëré bari ñu ngi lay nuyu di la bëggé di contant ci yow tofetlu sa taxaway yow tamit ci bëgg président Macky Sall di wax rek ne inshallah campagne bi mom légui mu jeex jamm ji ñëwaat ci Sénégal suñu président ñu élire ko ci nu mu gëna gaawé kon nak sante rek mo war jambi kon nak ñu ngi sante bu baax ba di wax rek bay nañ suñu war radio bi nak inshallah dina continuer après 1 mois ñu tej ko parce que radio bi dara taxuko won jokk ludul pour wone réalisation président Macky Sall kon nak ñu ngi sante di gërëm bu baax ba ma ngi len di nuyu indi watal len touti ci yofu président Macky Sall ngeen deglu wallahi ñu ngi ro ko nak ya yo tamit su ko defé Cheikh Samb wote watal line bi dafa reccion mën nga wote wat donc di wax rek né li nga xamné suñu président tay génné nako biir ties fokk na né tay gis ngeen Seigne Modou Karambaké allo wa alaykoum salam digal pama waaw na nga def aji ñing lay siar ñing lay fay di la bégué ñing lay bégué cheikh di content ci yow lool nak tay ma lu jéngal ci bu rafet dafa ko sénégalais yépp nak dafa ko sénégalais moy liggéey bo xamné la nga ci djublu moy lo xamné luy jëriñ askan wi la président Macky Sall ñu koy ñaanal fonu gudd diko ñaanal biir di ñaan yalla ar ko arum njabotam di wax ni limu liggéey ci sénégal faama du doon lo xamné ni manam tay ji nit ñi dañ nan manam dañ nan dafa gassé té loolu mo fi am wax élection yé ñu passé bari na fi ci yo xamné président agalé nako ba samp yenen yo xamné tay ji lu fi nekkon ay gas do nga fi nek ak samp say mo fu nga gas ko tek politique bobu mom la fekkon yalla di ngi ko nak
mu fexé ba yoy ñu gazon yépp mu xol ni xamné ñëri ci Sénégal la mu agalé ko continue def yow topam tayit da ngeen ci parti bolé da ngeen allo fama ma ngi waaw waaw ma ngi lé waaw waxal ma ngi dégg waaw benen ci dolli ko itam man jëlëru sëlë nga xamné fa la sama papa fa la ndeyam dëkk man ma ngi dëkk lu way sama papa ndeyam jëlëru sëlë la dëkk Macky Sall ci nguuram lañu dafaré télé bo xamné jogé na jëlëru ba Louga amna ben papa bu ko dekk bu ñuy wax yatu dem day wax naan man ben ñaari bakkan ñaari sama ñaari tay bakkan yi ben bi Macky Sall président Macky Sall lay doye bi ci dess bob bokoy doyul bopom da xolam bu sedd xolam bu sedd ya ngi dekk ko dafa legi yene yi mu daf te nit ñi xamuñu ko mo gëna bari président waxu ma la dara mais man lima xani moma gëna neexati ci mom moy président dafa nekk nit ko xamni dafa dul manam jaxase aw nit wala muy tassare aw nit ak nit ñi da ci am fuñu ñu bari bari dañ am fuñu jokku kenn ku nekk la nga yor daf la ko nawal ba nga xani bo fa démé da nga nan ñu fi la bok ta lolu nit ci djubli moy Sénégal Sénégal lolu mo fi mossa am naka jekk ta Sénégal kepp ku ko bëgg yoré bëgg nit ñi bañu bëgg ko yoré moy da ngay fexé ba kenn bu xébal kenn dara am ndax kenn ku nekk fo bu doon ben nit sax mu gëm dara faama ko lu mu gëm yow bo amone sa bo amone ay juni nit wala ay million nit nga gëm li mom faalé wu lool loola ci lay nekk mom ci do faalé la nga yoré te mu do fi ay ba tugal ko ci ñu bare bare tay ji ñi ngi andalo ci rëré do bi oh Macky Sall deful dara bo leen ko lajoon tay niko wayaw li ngay wax ni ana fan goko tek dula ko wax ngi xamuñu ko de wax deug yalla tay am rew ku ko yor da nga tejj am rew ko am rew mu lool mu ñu ca ñak ndéri ko fekké rew da ngay bayyi ni kenn ko ne daf lu ko neex du soppé tay nak am rew duma ci dolli itam moy rew ben président bo xamni tay ji président bo xamni rew bi la taxa juk su la yalla ci bi nga tok ba sa momel jeex la ngay def moy da ngay mandu ci rew ma ci la laaje sa xalaat nga wax ca ci la laaju sa xalaat nga nopi ca dem noplu sa noplu xamni la nga wara defal sam rew dafa nga ko sam rew mais man mënuma d'accord ci ben président bu ñu fal ñu fal la nga nek fi lewlu ma tukki ak ñent nga xey ni legi nak man legi man ma fi sama ku fi nek ku ne man nga fi nekkal wala bo ma fi nekkul dana yeugal sa nguur dana andi lay jafé jafé ndax amna ñu top sama gannaaw mais non nit ñi ñu ko wota nangu président Macky Sall mi tay bu yalla dogal mu dem ba jéxal tay ji taxaw ni legi man sama politique rek mo fi nek benen parti fi nek nit ñi duñ ko ko nangul su boba dañ ko bu benen parti ñewé ta baxé té mom dañuy jappalé mais nit il faut ñi am ñu nit ñi faama nit ñi fo ñuy bayyi seen xel ci yu bare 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 day am yo xabi nit ñi waru ñu ko nangu té ñun waruñu bayyi ñun ñi nga xamné tay ñoy wa rew mu nga xamné ñun yow nit ko xamné yow tay am nga law parce que téméré ak li nga ko manki bari bu ma sha Allah wa koku nak yow legui lan nga ko meuna tok yow aduna sa aduna yow li ci def lepp moy jaamu yalla rek mom nga wara def ak lu rafet ak lu bax nga xey ci tay ji ne ay election yi nga deg ñun ñi nek bi di tangal ci radio yi nan election do am Sénégal election do am Sénégal lool ay tiaxan la election dana am Sénégal xana Sénégal mom benn nit ko yore wala fukki nit ñoko yore legui xana gouvernement bi ñom buñu yafu sey itam nit ñu and ak gouvernement bi duñu yafu bu boba election moy am ci jamm ak salam election mom day am mom ku ko yegal dara yow waxuma la election mom bu fekke ni bisu election yu ko def buñu election bu ne da na nepp jant bi do ko fekke ba tanaje ke dinga la nenen su fekke ni avant ñu election ngay def dañ la ko mo takke la deg ku nan waw mom bu gene ci bet mané waw nit ki gene ci bet mi ñet ci sax su ne neex ñu sanni xel bu ñu bu son ñet ñu sanni xel ñu ñepp ko contre président ay millions doomu adama ñoko bëggal sen bop ay millions doomu adama ñoko bëgg président Macky Sall nit ki nak ñepp bëgg la mën ta nek tay amna ñoo xam li ñaan bañ du bëgg amna ñoo xam ni ñoom kéro bañ leen fi déjëté ba légui rébina biñ doon naani ñu tejj ko ba légui amatuñ jamm ndax rébina bobu ñu tejj ci ñoom mike ñu ci wax ñu bari bari tay ci fañi lañu tax ñuy wax faam lu tax ñuy wax rébina buñ doon naani ñu tejj ko kessa la kenn deful leen dara bari na ci ñoo xam ñi nga kass président Macky Sall té légui bo fi won tay yow dafa jakkaro gi wax la dara est ce dang ko wax da ngeen def lamu doni def lamu dara do dara manam kima and ya may dégg ha ñang fi waaw waxal cheikh ma ngi lay dégg kima andalon la japp wala kima andalon la def ni mais yow mënoni wa def na la dara tay dama gis election yi allo wé assalam alaykum wa alaykum salam ousseynou yaang ci bi fama kembe cheikh teel bul coupé waaw waxal ousseynou allo assalam alaykum wa fama na def ñang fi wa ñu leen ciar yeen yow yeen ayo ngeureum
yeen nga xamné yene baye sen temps gënë sen xaliss kenn fayu dañ ko jappalé Macky Sall ak wone limu def yeen yena ay ngeerum nekk nak bu ko bëggul mëno gis lu bax lu mu def nekk tam bako bañé comme ça nak nonu rek ouais Macky mi ngi nañ ko ñaanal yalla mu agali ci mu def Dakar yépp ay sanké la bo démé ñëf kounour la crosse té won pel ñakrop ñap ay sanké la fu mu nekk ni dañ ñaan yalla mu tok continuer mandam agali li muy def Abdoulaye Wade nekkul na fi commencé na alhamdoulillah magi motulé na commencé wat Macky dafa motulé tambalé wat ouais koku nañ ko jappalé bañu deglu ñuy xex ak ku ak saga waxlu bon amul ndere te bu lam gaawon nagu baxut te ñepp da ngeen taxé outi sen carte dem jappalé Macky Sall mu gañ rew mi am di jamm bu xex bu xolo waaw bu saga bu wax kenn lu bon lu lay wax accepté rek assalamu alaykum inshallah jërëjëf Ousseynou Konté ñu ngi lay bëgge lu bare bare ñu ngi lay allo ki ci ligne bi Cheikh Sambo dafa drop dagguñu la dafa drop allo kon ñu ngi len di jaajeufal lu bare bare inshallah comme ni ngeen ko waxe dara du xew jam rek moy xew fogna ni president Macky Sall buñ démé bay organiser ay élection fogna motukaay dina mat muy Amérique muy Asie muy France fogna ni fi mom dëkk la bo xamné ku fi jaay réwandé bu nekk di nga fekk nit ñi parce que lepp dinañ ko tek sur place ñun ragalu ñu dara luddul yalla bu fekké né comme ni mako déggé dem ñuy wax naan Memphis dafa am ay réfugiés yu fa nekk ñoo ñoo leen gëna légal ñom ñi wax ñoo ñu fa nekk Memphis ñoo leen gëna légal am carte d'identité des sénégalais comme ñom dëkk ci dëkk bi tek ci dëkk bi ken ëppul wu len ci dëkk bi kon nak wax ju yaq mom bo toggé mom di wax lu la neex naan dañu indi li dene di ngeen fekk ñoo ñoo gëna nekk ay njaadëri bu soobé yalla ñoo ñu kenn du len fekk fofu naan len genn len ci bureau de vote bi ngeen di vote fi dëkk lu wala Sénégal bu soobé yalla dinañu sécurité tous les bureaux de vote ben mbojjo mbojjo du fa taxawalu sax bay am lo fay wax allo ki ci ligne bi yo la nga ñak fayda waxal lu woor ku ñak fayda nga ñak fayda naan ay ki ku ñak fayda la di wati ci radio yi di wax tukuleur la de sang bi sang de tukuleur comme yow tukuleur nga comme man xam nañ te nañ bu baaxa ba allo wa alaykum salam may fi ki kan la wa alaji na nga def yanki bir man ci e waw legui day dañu yegg ci dernière semaine campagne bi waw ana bokuma ci ben parti mais ma ngi don teglu candidat yi mais gis na ne dal wax deug yalla bu ñu yebo ñu joxat Macky Sall rek deux mandat man ko wax de lol dal la gis mu ngi liggey te prouvé nako waw xeyna nak mom amna yo xamne bëggo nañu mu sensé ci programme mais nak ñi fi nekk itam amuñu programme parce que sept ans yépp li do liggé rek mom lañu wone waw moy kasté ay saga ki sos waw dem nañ nak ba darñal ñu wara indi programme mais gisuma ben programme buñu tek amna sax ñu am programme mais mënuñu ko tass ba nit ñi xam dëgg dëgg naka lañ koy appliquer waw lool moy problème bi ñak expérience la rek lool moy wax di ñak expérience waaw comme li ngeen wax non nak yalla nañ ci dem ak jamm rek waaw amin amin waaw lool dal lañu ñaan jeureujeuf ka ñu ngi lay nuyu xamna ne sama mbokk amna mbokk bu sant ka di roxi ka nek fele bok ci mare mo dal ñu ngi lay bégué lu bari bari nuyu nañ la seydi ka allo ki ci ligne bi allo allo waxal wala nga coupé way allo moy sama mbokk bi rek mom mo ngi fofu di tuddu wa Memphis yi dundu ñu la ñom dañu xaar bu jour vote bi suba tel ñu dem voter ñew tok ba gis ku len laal kenn du len laal kenn du len jégué inshallah rabbi ñoo ñu mom inshallah rabbi dinañ
amna ben way bu ne mom amna luko leer parce que mom Memphis la jabaram nek patati patata waye ñun suñu famille yep ñu ngi Memphis lu mu xam Memphis nama wax massa ma ko gëna xam Memphis kon nak ñoñoy voté ak jamm té dara du fa xew lu du jamm ak salam ñu xam né carte li ñuy ñaax nit ñi rek moy kep fu way mëna nek ci diaspora bi ak fo mëna nek suba tel tin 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 bala midi na sa carte dug nga voté tok di xaar inshallah rabbi tous les bureaux de vote bala 3 heures de jot inshallah dinañ deg wé lol nak likoy indi moy ne ñepp jog bu kenn nagu ndax amna ño xamne fi mu nek ni seen xol dafa jeex amna ño xamne fi mu nek ni seen batterie dafa faible yaq rek mo len dess ak wax ju ñaaw ngeen balé ko ñu ndeyale len ko allo ki ci ligne bi waaw laal bok ñu bayil la ci biir yaang ci ko na ngeen def waxa sa gayne ko makk sall ñepp japp ñepp ko def waaw né waxal gay ni ñu nopplu waaw da ñu nopplu ñepp ko teyel course waaw inshallah dina baax dego luma la wax borom day ju liggey kenn mënu ci mom dara té né nak gay ma wax la sama sëriñ néna bo bari wul nañ ko tekki wo dara na non yu bari wallahi na non yu bari allo ki ci né bi waaw bu yebo ñun ay ciubal lool lañ ay ciado lañ waye fier d'être ciubal ak ci heure di doomu gor yu set wicc waaw yow mom ñun xamuñu fo bok waye ñun xam nañ fiñu bok waaw ma ngi lay jaajeufal señ bi ma ngi lay jaajeufal lu bëré bëri ki nekk di wote rek mom dafa am jot mom xamna né mom defal lu bëri kon nak ñun ñu ngi continuer ñun di xor rek li nga xamné suñu président Diex Diam koku moy président Macky Sall Diex Diam koku moy président ko nga xamne dal dafa mer na dem yonam fay radio lol la ki fi nek ni mo fi seus muy kan le président des présidents le plus jeune le plus beau le plus intelligent di ligue lu am solo ci bir Sénégal koku e kan le président Macky allo ki ci ligne bi ma alaykoum salam may fi yo la kan na Yassine na nga def wa yemmañ duy nacc du wax jamm deug la waye ñun ci kaw ci kanam rek inshallah ku la wax dal nañu deug ci li ñi nekk inshallah ñu nit di jaay nak nañu ko woné bu boba ñu xamné fi lañ ñuy fekk ño gënal yaru ño gëna téy suñu gemmañ duñu wax lu ñaaw waye bis bu ñuy waté dañu ñu jaay li ñi jaay ma la ko wax de ñoo mom dekk bi nañ xam Sénégal de ken momuko ñun ñepp ko bok sen xol yi dafa bon sen xol yi dafa tan sentu gisunu ko wa de xol bu ruy mom xam nga ken munu ci dara musiba rek lay wax ken munu ci dara day sey rek wala manela borom day ju liggey mané ku ñu sa lay liggey nga mel rek da fekk deful lu bax kon nak Macky Sall ci kaw ci kanam wa inshallah ñoo ñi won ak jela xass gis nga ñom ñoo baaxul xamuñu fuñu joge ay picture la non bay leen fofu waaw waaw kay jamm xewal ci taw ci kan tan na Yassine ci yow ñu ngi lay bëggé lu bëré wax ñu ngi lay bëggé jamm xewal di wax rek né ci kaw ci kanam monsieur le président comme nima koy waxé na noni na yokk jeexna tak waaw na yokk ci kaw waaw kay kontan na ci yow amul non boko do tekki wo tous waaw ku ñu sé di retard rek musiba la buñ la gisé nono la rek santal yalla xamal né mom sa liggéey nday jarna yexna tak bitna ci yow gëna la wax rek waaw wax rek nga dé rek ok président ci kaw koku moy président Macky Sall Diex Diam lañ koy tuddé bobu amuma ké ko wax allo drop nga dé mën nga woté wat waaw kon boko koku moy suñu président Macky Sall mom moy Diex Diam nga xamne weur lu bax rek la xam ci lay dox kon nak ñu xamne ñun ñi nga xamne duñu faté suñu coordinatrice bi kajjata saxu fele ci ñu jëzé moma ko maretu yu ñu fay def liggéey bu am solo di leen jaajeufal lu bëré bari di wax rek né liggéey bi ñoko bokk comme nima koy waxé rek duma bay muku wa diaspora bi duma len faté ci ginnaw ñoo dama faté ñoom Marème Sall ak ñoom Marème Macky fele ci Angleterre ñoo bokk ci ñoy doon ñoy cheminé ensemble di liggéey ensemble allo ki ci ligne bi waaw ki ci ligne bi
Ah, dougal waaw. Wala nga def? Ça va? Ça va bien. Oui, ça va alhamdoulillah. Ba tay gaay bu len top quoi xam nga rek dañuy jema dañuy taxaso fi nek ni parce que li len tital moy foul bi top Macky Sall ken xamul lan la comprends nga bo gisé cioli yeb lol la loy len paniquer lo ñi wax ci wax ay américain xamul ba paré amna ci ko doon wax ci radio defena demb radio hier di wax naan Macky Sall le papa ji gardien la won mais mo gën gardien bu am doomi president kay mo gën nga nek president bu am doomi ya ju baax ak indi ak baye bu baax mais lan la ci da yombul di mais c'est des gens yo xamni da ngay waru quoi su nek dal faaba di nan rek ñu ne ñu ci dernier tournoi nek ni xamnañ ni ta daanu nañu parce que Macky c'est sûr et certain que da leen gagner à 70% wa ko mom c'est sûr mom moy dal mané ko lo sondage woné nako waaw ay bojo rek fi nek bo ñi nga xamni da ngay waru surtout kaw idée yoy da nga ñin ñi top ko ndiran dara mu ngi ni neku fi won mu ngi won France te di japp njambra mu ko doré tam mu daanu mu déllat France rek top fa c'est des gens yo xamni nit ñi dañu dem ci fi nek ni bi bo ñu tok lem sen gën tok japp sen njambru te xamni yalla bur na juromi adi inshallah Macky Sall nga ñew ko bu égaliko ak jamm mom la ko ñëk souhaiter waaw serigne su bax ñaanal nañ ko nit ñu bax ñi ñaanal nañ ko nit ñu bax ñi ño and ak mom ma la ko wax de ku bax senegal de and nga ak mom tay jaboliser nit ñi ak yoy di jaboliser nit ñi di wax ay wax yu da place ak di jaay affaire xamadi ci radio xamu ñu nit ñi leen gëna xamadi c'est le problème rek moy nit ki da ngay am yar am di ko nekk ci radio dafa ju ay kilifaat ay nit ñu yiwale deglu bu gën ngay wax yenn wax yu déplacer yo xamni amul bis amul genn amul bop wa li leer balé dal moy fimu nek ni mom haara baba égal nga dugg 1 minute wa lolu la ci do xawé ci rek courage bi ñu encourager baaxa et puis aussi dañu bëgg dimanche prochain nga déstra ci xaye bi ñu jibilé ko ma fi né wa leppay baax wa kilifa haara mu duggal la wa leppay baax baba leppay baax bu lu wari am courage baba wa inshallah kilifa yaang ci biir waaw bañu bu len xalat dara minimum bu len gagné 55% dès le premier tour xana lu ci yok lañuy wax parce que mom kenn ñëwul liggéey da nga nar rek mësul na japp ni ngal ñom bu ñu défé mbir kenn dootu japp kenn da ba dir ñom dal xalatu ci ñi fi nek bu ñu saccion bu fi joggé kenn ci japp nit loolu lañuy wax da ba paré ñi ak ñoñu kenn mësta dem sét ñi japp loolu ma ci jaaxal mané kërëm ba ko sétti won ak ku ci doon wax ak ku ñu ko bëgg gënné ñoy taxaw daan wërta gënn kon dig def len sen liguey te bu len fole wax jeureugene wun ci dal di xaar rek victoire bi inshallah dimanche ni ñu ñëwaat fi ma ngi fi ma fi nek inshallah rabbi duñu daw duñu dem daf dara luddul tok fi jakkalo ak ñom kon bok ñu indil len element president Macky Sall bi kilifa ñu ngi lay jaajeufal lu bare bare kon xamna premier ministre mom bi yon duñu andir moins de 85% 10 90 yena ko wax de yeuf yi soratul de man de xamna ne bu mo wote fatik damay delu nima ko dan defé aduna tuddu nelaw sias ba 19h dogo tal radio bi ak télé bi commencé deg batti dengel bobu de batti dengel bobu bo président mo len ko may allo wa bañna ko radio bo xamni sax manam ma ngay taxaw di saga Macky Sall wala mo contre Macky Sall man duma ko wote sax nak kep ko xamni man tay ji yow li ñuy waxal president neexula jëru ngay nekk di wote ci radio bi man musuma wote ci radio bu contre Macky Sall radio bu wax li ma 100% Macky Sall liggéey koku lay wote di ci wax sama soxla keneen mënu fe wax lo xamni ñu ngay dégg te nit nak mom limay wax rek gis nga saga yi ñuy saga ak di jëgal seen bop safara kep ko la ngay wax na la leer ñu koy def sa téré jëf kon nak bu ko nit waru la jaral ngay nek di saga kenn wala ngay disrespecte kenn wala ngay wax nek sudu nodi yeen kasu len kenn saga wu len kenn da ngay wax li president def way ko xamni walu ligey la hmm ko xamni interesse na la nga wax ci ku sa interesse wu nga nopi ci yeen lo ngeen wax saga wu len kenn kasu len kenn mota bu ñu wax naan bureau de wati nangam gis nga amerique yi ku fi rep ñu duggal ci kasse bi gis sa dund do yeurlu sax bo indi wul sa carte bo do yeurlu sax waxandama li nga wax ni amna ñu nang waaw fofu amna ñu ma koy yoni nangama yow do tekki wo dara do dara ci senegal yi
taw na dara ñu ko jëne da na am ñu ko dem da am ko dem ni ba amna ci waxat ay tiaxan la ñu fi li fi consider Sénégal Amérique yi fi concerné moy consul bi ñi nga xam ñoo fi nekk Sénégal ñoo ñu lañu concerné ñoo ñu nak ñoom daal di ko consulat bi sama yor élection yi ñoo ñu ko amna seen ful ak seen matuay yalla ba yalla dimbi may ko ci ndam ak kol bu sedd bu yi ba mu élection ba mu def élection yu jaar yoon ñepp ku bëgg wate nga def ko ci ko neex wate waye taxaw na li nan mo demé da fa indi pour wé dama fay def li man da ma ngi ñaan tepp ko nañ ci jël matuka yaxal ko ci def dañ la ko ni la melni takka soba wala ñu tafa la lo xam élection yu bu fekké nit jaral na la ga yaq sa liggéey wala nga yaq sa njabot demal def ni demal bo ci ko neex té néw la bu kenn watal kenn demal watal ni waye wuri ba ñi ay ay bulletin yi ak ay nangam ak nangam la né fama yoy ay xaxan da yépp xol yi tang rek da ko xala ci commencement ci jow nan élection do am ku def li nangam do am nangam do ci def nañ ko ci cipandaw bi lepp ngi am nak lippay am itam nak wax ci bari rek fi nek yoruñu Sénégal momuñu Sénégal momuñu nit ñi nañu dem def wala ji buñu bëgg wata nañu def luñu bëgg def kenn faalé wul kenn ki mom ko sobo wul sobo wul ko faalé wul faalé wul dama wax rek wax wax nit fekk na yow mo la ko gëna xam pouf ñi ñi wax ni ci dëkk bi lañu tekk ay citizen lañu ci dëkk bi lañu tekk yag nañ ci kon nak ñun amuñu luñu ragal ci kenn képp ku ñu attaqué wax ñu lo ju wurt wax dañu ñu yobbu ko ci digalé ko ak yow lo rek mo koy fajj Sénégal yi fa lañu jëf ëlëk ndax élection yi dafa jërul yenn saga yi yow waxo kenn épancé wo kenn da nga wax ki nga support ak ki nga jappalé mais wajilé li ngay wax dëgg yalla ku ko nangul sa bop ci gëgë gëm kay bayil keneen nangul ko ci mom itam ko bu gëm nak wax dëgg yalla pa am bu amé xel kay bu amul xel nak mu ñu lay jëwé rek radio bi ya ngi def sa radio bi di ci wax Macky Sall li mu dëkke ak ma la ko wax de ma ko tudj di ci wax Macky Sall inshallah ku ma intéressé wul yow ñaan ku ma intéressé wul bul woté kenn sëttu do woté bu woté wax lu dul nonu ku fekkoo bu lo xal mom dara sax radio bi kébala sant kenn fi sen do do li du fi exi allo wa ya ngi ci bi wa kay jërëjëf samb ok xéewal inshallah wa alaykum salam ñoo ngi fi wa ñu makki def salum ñu bokk ben serigne bëgg ko def ben président bëgg ko def gisuma ko man de waaw mo da fekk dañu wax yalla tax président melni mom gisuma ko wax way te salum président dañu fi dan jaar yépp salum mom deful ñun tous waay fi ñu ni ndox ma courant bi waaw école bi jëndam gerte mi ci ñu ni liko yapp yépp gaay dañ ko politiquer rek opérateur yi ñoko yapp waye dal man ci melni mom gisuma ko yalla lañ ko jappalé yalla mu am deuxième mandat fi ni taw mag di wax basiru dem momi jëk jox fi ben momi jëk jox carte momi jëk jaay carte fi waaw basiru dem sama mag la ñoo bok man ñu bok ben dekk basiru dem wa xamna basiru ku baax sama mag deug la nga bok ben dekk man ak mom waaw xalatu president president melni mom wax digelam ko gisugumako nañ ko ñaanal rek jappalé ko magale deuxième mandat bi amin bu ku nekk am nga droit far nak ku la neex waye nga wax sa yalla tax baña saga baña xasse ku ne amna fo far waaw ma la wax lolu far nak waxal fo wax bu refet rek ma la ko wax de man nga bok nit ki ndey ak bay mu far fi nga far fi fo waye na refet rek ci baña sul jëf ma la ko wax de ndax wax mi ñaaw taxu makki joge fi wax bu refet taxu makki tok ma la wax lolu waye na am ñoo xamne amuñ yar amuñ teggin ko lu way rend rek de sa loxo lay na jere jëf ko bëgg nañ ci yow bëgg nañ ci yow waxal nga yalla jere jëf allo allo ki ci ligne bi ku ñegul yeah who is this di nga nangu ne Macky Sall ligay man dama imposer sama bop tawarte wax ko baña yam ci wax ko way ko ngir lan ngir Sénégal yépp xam na ni talasi la kenn mënu ko jënd ki moy talasi la deeng ngeen ko ngir Sénégal yépp xam nañu ne depuis jamono Abdou Diouf dalé ci le ben poste ci walu nguur intéressé wuko xamna ni keuf yobbu wuko té demb ak barki demb bi président Macky Sall di tok daf ma wo le 6 mars 2012 entre les deux tours né dalé ci le sama rak la sama xarit la ku xereñ la na ñew ñu and liggéey té demuma allo waaw té bobu and ak mom yomuna neexna ndax ñepp am nañu jamono bobu ñi koy xex tay ñepp mom lañu andal a part wa pds
jamono bobu la ni bokuma mais jamono bobu dama xamone li ndiko nit ñi di wajalal ndax dama len yag fréquenter moy ñima bëgg ñen teylu ta moytu len ma di allo tardé sa bop waaw ko waxu nit dal bay ko mu dem bayil mu dem waaw waaw ni mom jarul ki jarul lo xam nga radio bi nu mu tuddu le président Macky Cap 2019 lool la radio bi non la tuddu le président Macky Cap 2019 lool wone na bopam ñu dina def li dina def li dina pa be nit ñu dina wati ci da ngay na sa bop waaw ñu ni dinañu wati dinañu wote jeuf ma ngi lay sant te jeuf contane nañ te yalla neela defal jamma dama mati gagner premier tour amen ya rabbi amen yalla ko yalla def yalla ko yalla def amen amen jere jere kon ñu deglu tout ngir nak sama xarit la donte nekuma ci gouvernement dina ko wax sama xalat maniko je vous invite à vous méfier des politiciens carriéristes et autres affairistes véreux. Ils sont prompts aujourd'hui à vous passer la bague au doigt en attendant la corde au cou. Biñu démé ba jëmmé jamono biñu démé ba jëmmé jamono ñooñu nga xamné ñu ngi won ci biir tay ji ñeen ñi bokk nañ 25 di tok di wax né ce n'est pas normal Karim Wade baña doon candidat mais ñooñu biñu tej Karim Wade ñoo néwon ci gouvernement bi ñom ñoo nékkon premier ministre ñoo yoron ministère de la communication yor nañ ci collectivité territoriale yoré nañ ci ministère du commerce ak yenen ni tier amna fi ño xamné dañoo yoron seeni propre ministre nek fofu ak di jabanté keur président ak keur Mané Faye Sall ñu leen di jox ay mous ñuy ñibi ñoñu mer gam gembu yoyu jamono yoyu ñanga won ci biir ñoñu ñom la doon wax les politiciens carriéristes ñoñu la doon wax les affairistes véreux jamono bi nga xamné nak magge ngi leen di defal tek ci ñom lo xamne sañon na seen gemmeñ ñom ñepp dañoo nopp kon ces mêmes personnes suñu toge ba jëmmi jamono ñu bëgg rocci jaara bañ ko takalon jaaru sey bëgg raw boom def ci batam ma xamne ñi amna lu leen yëkëti té la jog ne boom gogu kenn du ko fi rawé kenn du ko fi pandré dañ koy wutal deuxième mandat ndax yayono wa ko midi dem julli ci Touba ñew añe kërëm ties ta xamne li nga xamne mom mom souveraineté bi askan wi mom sañ bi gis ndariñ heure bi tanchu nañu koku mo nekkon taala ci la de ngeen lu mu wax kon boko ñuy bëgge rek fasar ñu ngi lay bëgge yow ak elassar faso yaang ci biir di wax rek ne comme ni makoy waxe section bronze nañ télé basiru dem ñu ngi lay nuyu lu bare bare di la ziyara di wax rek ne inshallah rabbi ga ngeen télé jog rek grand silla nuyu nañ la lu bare bare grand silla wax deug yalla koku mention spéciale silla koku moy lom bo xamne dafa dem ba jeex bonaw bokk yaakar dem ba jeex japp ci fune nak fep foy metti rek grand silla da koy fatch mu nek ko xamne vraiment ku xarañ ko xamne mi ngi liggeyel president son excellence bu baakha baax ku mel non lañ bëgg wax ji soxla wuñ ko liñu soxla moy ki dem ba jeex da ngeen dem ba jeex radio bi mi ngi tuddu le président Macky Cap 2019 radio bi la directrice de Femme Kébé signé par Femme Kébé payé par Femme Kébé supporte son président pour man ma supporter sama président pour offrir ko radio bi pour campagne ak pour ñu vulgariser li nga xamne moy réalisation président Macky Sall lool mo taxa jog radio bi nak inshallah rabbi dinañ ko téé ba fin mars inshallah duma gëwelu président Macky Sall guerre pire la doomu guerre pire la ku ñu tagala waye tay sama président dafa liggé ci réew mi lo xamné tay may tok ci studio bi tay woné ko dal dikoy won adina dal dikoy wax adina won adina né le président Macky Sall il a fait tout pour le Sénégal et il fera tout pour le Sénégal lo koy def diko def ba mandat am inshallah yalla may ko deuxième mandat ci premier heure yi yalla mi nga xamné mi ñu dégg yalla mi nga xamné xamna dëgg ak fen yalla ñu yalla atté yalla mi nga xamné moy dimbalé yalla mi nga xamné boko déké sa bop mu wuyiss la yalla yalla dégg li ñu wax ñaan yalla nako yalla nangul ko suñu président bi ci suñu yonenté bi sallallahu alayhi wasallam ci suñu mag yu bax yi mam amadou bamba di wax alaji malik mam ababakar di wax ne ko ndiasan layen
fep fi nga xamne tariixa mi ngi fofu ñi ngi wax ne serigne yu bax yu fa teud ci biir Senegal yalla cheikh Omar Fouteu Tall yalla buñu yalla ruslo te du mësa am te yalla mi nga xamne mom mo am ndam diko joxe mu tande président yalla na fek suñu président bi moy président bi nga xamne moy jité le 24 février ci midi mu nek suñu ñeet rew te yalla mën nako am nako te dina ko def suñu ñaan yalla du ko nénal te président Macky Sall ci kaw ci kanam liggey nga ko def nga li nga xamne wax deug yalla ti mérite troisième mandat buñ ko mënon am tamit dañ koy def ak yow kon nak président Macky Sall comme nima koy waxé rek ci kaw ci kanam fi mu nek lima len di wax rek lima len di taggo rek moy kené suba tel kep ku nek ci benno bok yaakaar ci adina bi lay wax ñu ngi lay ñaan nga téla yew nga dem yobbu sa carte voter taxaw xaar résultat yi ko mëna génné génnel bu len baye kenn bu len kenn nak xoxtal bu len kenn titel ngeen xamné tous les bureaux de vote au Sénégal partout dans la diaspora c'est sécurité kenn du fa ñew di def désordre parce que adina bi nak fi xamnañ li nga xamné gaay diñu bëgg yaq fi ku fi bëgg yaq duñ ko nangul kenn xam nga suñu mam Abdoulaye Wade mom duñu wax ci mom parce que mom moy suñu kilifa kon nak motax mom dañ koy wax rek ne ko mag la xam nga mag bu day nax tuti rek allo ku ci liñ wa maalekum salam da nga joom de fi radio bi la wa xamna ne dal suñu mam Abdoulaye Wade koku kilifa la moy suñu kilifa dañ koy jox ciiru kilifa bi duñ ko wax dara mag la rek xam nga nax na waye fokk na ñi top ci ginnawam duñu nax xam nga ko am 80 quelque koku tay yaakar na dox sax mënoko wax deug yalla tay waron nañ la jël ñu lay togal lu neex di la waxtanal xalamal la jël guitar gi guitar tuti daldi begal mam xol bi sedd mu gëna fan yi gëna gudd yaram bi gëna noy mom la gënon gis nikoy jital ci combat kon nak ñom fokk na ni degeeruñu ay jeune ñu melni ñom ji xol pa bo xamne presque 100 ans mod la nga diko jital ci combat lol tapette lañ koy wax kon nak ma ngi len di wax rek ni ñun duñu ragal dara ñun fit kesse lañ dañu dem ba jeex te kenn duñu tital kenn duñu xoxata ragaluñ dara buñ fi waxe reviser ak leneen ak leneen ñun dara titeluñu ñun kuñu gis sax xamne gaynde pire lañ gaynde du delu ginnaw ñun duñu delu ginnaw c'est suñu leader du delu ginnaw kon bok ci kaw ci kanam allo wa ayi de wallahi non lo waxon pa wa ay jaar mbay am jam wa ma ko amin ngay tay wa ye ay jaaram ay da seydi ay da jaaram allo wa ngal wa allo wa wa li nga wax ci sunu mam Abdoulaye Wade mom li serigne Abdoulaziz Sida Bakh Malik waxone rek mom lolou lañu commencé gis ni lolou mo fi am liñu gis ni mom sunu mam Abdoulaziz Sida waxone nañu ko bu yegg ku bokku ci affaireu maître Babacar Sey wala ku ci xam dara musiba bi mo lay dal ba ngay dugg souf gis commencé nañ ko gis nak parce que pa bi liko dal du jam li mom ko gis xam nga li du jam 95 ans nga ñew na da ngay sal dekk na mi ngi nonu li gor gi waxon moy lolu ñu ngi koy gis yalla depp xolam yalla na yalla wañi xelam yalla nako yalla taxaw xamna